الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وحده وله الحمد وهو على كل شيء قدير. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما كان كيف كان وكيف يكون. القائل وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سورة آل عمران آية 102. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المنزل عليه قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سورة الأحزاب آية 70 إلى آية 71. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، بقينا سنت الله سبحانه وتعالى yalla mi warlul mujju rafet ni ko ragal yalla ni yalla boole mag yeen ci ni ko ragal ni ni sede te deggal ne mom rek mo yalla ñu jaam ko ci degg mom rek it mo am nguur mo mom nguur nguuru asaman ak suuf amul lenen lu mu denkaane lo xamne day xew te yegu ko ndax mo xam lepp man lepp mom lepp kudul yalla lolu mënoko amul benn riw ci aduna bi bo xamne la fay dox lu dul yalla koy doxal mo sur contrôle la lepp luñ ci mëna doon xana benen rew bo xamne nekkul ci suufu asaman bi bobu nak xamuñu ko motax yalla ne ci alquran lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. الله أكبر. سورة الشورى. يلا نينا مام مام غور أسماني جرون يا راكسوف. لفينا لك يلا كم. لجت دقن تبي يلا كم. لفينا ما كوي دخل. لتي لنا لنا نموي دخل يلا دكو أتل وقت أتل كو أب. فلأي تامل فلأي يم يلا خمناكو. لبنا. كن لله ملك السماوات والأرض فهمنا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الله أكبر. يلا نينا باركلنا كينا خامن نغورا نجي تي لوخوم مي يلا كون كوتي ام اسلف يلا لا نيامال واي امو لب توتي نغا تي ام كون كوكو نغا خامن موم موم لب yor lepp ku ci am mo la jox ku ko ñak mo la xañ te it mo koy jox ku ko neex mo koy nangu faqar ji ko itam ci ku ko neex. Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Allahu akbar. Yalla ci yow rek la nguur nek ya koy jox ku ko la neex ya koy fokkar gi itam ci ku ko neex ci ku la neex ndax lolu nit falu dem ba mu yag mu tambale sof nit ñu bu ko folli mo lang na bu folle ko
bu boba yalla fokkar ji mbir mi ci loxom won ko ne li sax mom du ci doomu adama ci man rek lay doon kon lahul mulku wahda mom dong mom mi farak ñu bax ni yalla ne yalla farak ñun ndax mom ku mu faral ken dula manal dara mom mi wax te lu mu wax deug la yalla ne yeen ñu gëm ragal len yalla deug deug ragal te bu day yeksi ci yeen te nekulen ay muslim kon lolu wote la bu may wo mbolam julit ñi ci kenn ku la gëna wëral julitam gëna wëral julitam ak deglom ci yalla subhanahu wa ta'ala te moytu wa aduna yobale ko ndax kon de day debette bala de di yeksi ci yow fek nga nek leneen lu dul muslim yalla ci yalla musal surat ali imran aya temir ak ñaar ñu ngi sey tay deggal ni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamu yalla la tay ndawam dana yalla doli xewal ak jaamu ci mom def ko ci wa keuram def ko itam ci andam doram yu tedda ya def ko itam ci kep ku gem yalla ak fu meuna nek yenente bu tedd bobu la yalla wacce ci mom wax ji yalla ne yeen ñu gem ragal len yalla te ngeen wax waxtu jup taqullaha wa qulu qawlan sadida ci programme ci occasion bu am ñepp yëkëti seen kam ku xam dina wax ku xamul dina wax mbokk yi ci moment bi yalla ne yeen ni gëm waru leena bok ci ñi wax loolu yene nit ñoo xamne bala ngeen di wax fop ngeen xam li ngeen di wax te bala ngeen di wax mu jot te bu ngeen waxe da ngeen di yeen ci li ngeen wara wax te muy deug la ca dess ngeen nopi ci kon bu loolu amé yalla ne yuslih lakum a'malakum yalla ne ma defal sen affaire wa yaghfir lakum dhunubakum allahu akbar yalla ñu yalla boole ci ñi muy defar sen affaire yalla ñu yalla boole ci ñi muy jéggel sen bakkar mbokk julit ñi yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum kenn rek ko man te moy borom subhanahu wa ta'ala te it kenn rek la koy defal moy kiko gëm te dikoy deglu mbokk lool la wal yalla wax te yalla ne ku top yalla top yonente bi yow momu ya taxé taxé bu mak yalla ñu yalla boole ci ñi taxé taxé bu mak mbokk julit ñi suratul ahzab aya juroom ñaar fuk be aya juroom ñaar fuk ak ben gannaaw lolu mbokk julit ñi yalla addu wax ne di laaj kon dafa melni dafa am tontu bu muy tontu di laaj kan mom am asamaani juroom ñaar tontu ni moy Allah motax mu ne qul mar rabbus samawati wal ard qul lillah Allahu akbar yalla neena yow yonent bi waxal nit ñi laajal nit ñi yaagal yeferu makkay ne len ana kan moy ki mom asamaani juroom ñaar ak suuf waye itam ñu boole ci yeen wa aduna aduna bi yeb kan momam asamaani juroom ñaar ak suuf bu boba nga ne len kat bo len laaje duñu tontu waye nga tontu len kat yalla ko mom yalla amna kon lu mu gis ci mi ni ñi dund motax mu laaj laaj bi qul afattakhattum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al khalqu 'alayhim قل لله خالق كل شيء وهو الواحد القهار سورة الرعد آية 16 يلا ني يو يونت بي وخال نيت ني نيلن اسماني جوروم نيار اك سوف اك لي نتي ديغنت بي يلا كو موم كنم موم وايي مو لاج لاج بو خامني وا ادونا تاي لولاي لي خيو قل أفتخذتم من دونه أولياء واو يين وا ادونا يين نيت ني نдах دا نينا جيل نينن نودول مان نين جابيل نودون سيني باراندو نودون سيني بيتي
ño xamne la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ño xamne mënu ñu xëccël seen bop ndëriñ, mënu ñu jañal seen bop lor, bu lolu amon li doyna ci tektal. Allahu akbar, Allahu akbar. Yow nit ki nga yaakaarone bo febaré nga dem États-Unis pour faju fofu, ñom amna ñu lu leen doon ci mbir mi nga xamne mënuñ ci dara. Kon koku jarul japp, koku jarul yaakar. Ki jara yaakar moy Yalla subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, mënu ñu xëccël seen bop ndëriñ, mënu ñu xëccël seen bop jajal seen bop lor. Ku mel nonu kon Yalla ne ba pare mu yëngu bi moy continue di wax de, qul hal yastawi al a'ma wal basir, yëngu bi laajal nit ñi ne len ndax silmaha ak ñiacciar ndax mën nañu yem, ku gëm silmaha ak kuy gis, kuy ku gëm xolul ak kuy xol di gis ndax ñom ñaara yem. Am hal tastawi adh-dhulumat wan nur, wala ndax lendem ak leer ñoo yem. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Am nak lolu lepp nangul nañ ko ci aduna bi, mais ci walu Yalla nangul wuñ ko. Mbokk yi fokk ñu nangul ko ci Yalla, nak fokk ñu nangul ko ci borom subhanahu wa ta'ala. Xam nañu ne guddii amna, xam nañu guddii becc amna, waye likoy indi nangul ñu ne Yalla ko mom nature bi lañuy wax. Dede du nature de, Yalla neena man makoy def. Yulijul layla fi nahar wa yulijul nahara fi layl, Yalla neena may jël guddii diko duggal ci becc, leleg guddi gi upp, leleg ma jël becc duggal ko ci guddi, leleg becc bi upp, leleg guddi gi upp, lene lune man Yalla man makoy def. Kon lendem ak leer ndax ñoo yem, ndax ñoo tollo. Dedet suñu borom li ñuy tontu moy dedet. Waaw mbokk yi, li moy li xew. Yalla ne am jaalu suraka, am jaalu lillahi suraka, ndax dañoo utal Yalla ay mbokkaale ñoo xam ne dafa mel ni dañoo sàkk lu mel nii li Yalla sàkk. Loolu ñu roog ne Yalla leen moom, ba ñu jàppee ñooñu nag loolu comme am nañu lu ñu def, léegi nañ jàppee ñooñu ay Yalla, ndax loolu am na. Allahu akbar. Fa tashaaba al xalqu alayhim, mbir mi ñu roog ci ñoom ba lënt ba ñu jàpp ne kat comme doomu aadama yegg nañ fi ci wàllu kattan, ci wàllu technologie, ci wàllu avancement, kon nañ leen jàppee ay Yalla, fàtte Yalla mi nga xam ne moom mooy ki sàkk ki moom ñëpp. Nikete lolu du tous. Allahu akbar. Nikete lolu du dara. Mota Yalla wax fenen delu wat ci suratul an'am, falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha faru akhadna baghtatan fa idha mublisun فَقُتِلَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. الله أكبر. 44-45 سورة الأنعام. يلا نينا بنيو دمي ببو ببو بنيو دمي بباي لنين سمتون لما تركوا ما ذكروا بي ما ذكروا بي فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Yalla neena uddul na leen buntu aduna lule, ma teg ci nag duuna baraka, duuna baraka. Lule am na ko mais amul barke, amoo Yalla kon amul dara. Day mel ni waaju rëdd ci ndox, boo jëlee sa baaraam dugal ci ndox di rëdd, day yëkkati rek muy far. Nii woote aduna avancement ak technologie ci ak puissance daa mel ni ñooñu. Yalla neena uddul na leen buntu xéewal bu ne ci asamaan ak ci suuf. Ba ñu demee ba beew nag akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, kenn luñ ci rëcc, kenn rëccu ci réew yu mag yi yëpp. Tuddal ma benn réew boo xam ne feebar bi jaaxalu ko, tuddal ma ko. Kon am jaalu lillahi suraka khalaquu ka khalqihi fatashabaha alxalqu alayhim, mbokk yi lii mooy li xew, lii mooy li am, lii mooy li nekk. Kenn mu tuti ñaar fa idha hum mublisun, kenn mu tuti. Kon ubbi leen buntu xéewal bu ne duuna baraka, bokku tag ñun nit ñi bu ñu gëmoon Yàlla gëm
ragal yalla yalla ubbi len asamani juroom ñaar ak suuf lolou dinañ ci yex ci inshallah bu ñewé ci solution yi kon mbokk yi li moy li xew li moy li am li la yalla waxal bopam ci suratul an'am fi nak suratul ra'd yalla ne yoonte bi waxal nit ñi amul kenn ku ñu tek fañu warona tek yalla amul ku ñuy bokalé donte la am sa way waruta am la warona do mbokk yi قل لله خالق كل شيء قل الله خالق كل شيء نين يلا ساك نيب يلا ساك لب يلا ساك نيب موي نيت اك جين يلا لين ساك يلا ساك لب موي لودو نيت اك جين رك اك لوم مانا بو لو ساخيل مانا خلات يلا كو ساك وهو الواحد القهار الله اكبر موي كين كيغا خامني موي كين نوب تي نغورم moy nota kon bi nak ma ñepp tay ci virus bu ndaw bi nga xamne bëpp mënu ci téggé kenn mënu ko gis kenn mënu ko jam bokk julit ñi suratu ra'd aya 16 fele suratu al-an'am aya 45 ba aya 46 yalla mu ne mu tek faqutu adabirul qawmi alladheena zalamu palum ci tek والحمد لله رب العالمين الله اكبر يالا نيالا بال يالا نيالا ييرم يالا مي ام كاتان ام سان سان ام مان مان يالا نيالا جيخال جانغورو بي سي ادنا بي جيخال كو سي ريومي موسل نيو سي موسل سي مبولم جوليت ني موسل سي مبولم نجابوت جي ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الاسقام وصلى اللهم على رسولك نبيك محمد وعلى اله وصحبه وسلم